ay ca mi waa tererererere xobaar beneen ay ca mi ngi noonu nee naa la yow mi bëgg a kontaan leetaan mel ni ko du coxotaan ci pokotaan lenn sëriñ mbir tay borom taw féex féex leen ak xobar ku fi nekk da ngaa war a féex ndànk rek pour lan ma naan féex leen bu pare man waruma féex ay ca féex leen ak xobar ah P2 maanaam bu ngeen ko déggee muy beneen facette la xobar ñëw facette bu mu ñëwoon nag damaa taxawoon ba nduróog miir Grand Théâtre xewi na lan moo xew mooy yow mi nga xamante ni yaa dëkk sa quartier dama lay fekk ba sa biir koñ moo xam ngay nelaw moo xam sa jotaay moo xam si terrain bi ak foo mën a doon nga doon artiste nga doon anti stress dinaa ñëw jël la ànd ak waa Fekh TV si sama émission bii nga xamante ni mooy féex leen ak xobar nga wan ma nan ngay dindee stress su gaay du ma la may dara nag loo wàkk lu ne dama koy suul waaye bëgg naa lépp lu ma suul nga masale ko moo xobar ak waa Fekh TV féex leen ak xobar beneen fas